organisatrice yu activité bii tey parce que dañu jàpp ne association nationale des handicapés moteurs du Sénégal cellule féminine bu Guédiawaye muy organisé donc organisatrice yi ñu leen di remercier parce que benn loxo mënul leen du lépp je crois que benn loxo mënul tàcc liy tàcc moom mooy ay loxo yu bari te ñoom jàpp nañ ci organisation bu doon xadi ba rek pour réussir li ngeen fi gis yëpp ñoom la tey nag dañu fi daje di waxtaan di bëgg a waxtaan ci li nga xam ne moom mooy éducation inclusive muy conférence boo xam ne dafa ñëw comme ni ñu ko waxee sànq ci discours bi à son même parce que dañu jàpp ne xale yi handicapé bi en général bu ko parent bi juree dafay découragé ñun ñiy def recensement yi chaque année di leen dugal école gis nañ ko di encourager parents handicapés pour ku ci am doom nga di ko dugal ci établissement yi ku ci am doom nga di ko indi muy jàngi bañ ko nëbb parce que soo ko nëbbee aussi du am njëriñ da ngay dem ba nga xam ne temps yi wax nañ fi dañuy tere yelwaan xam nga nit soo ko teree yelwaan di nga ko jox ci lu mu jàpp mais pour tamit ñun du ñu dem di sadonné wu ci yelwaan bi rek il faut que ñuy dugg école di encadrer suñuy doom yi parce que moom la ñu yàlla may wax naa des fois dama naan fu benn handicapé di jëlee ku valide di defee doomam def ko encadrement bu baax handicapé bi moo ci war a raw parce que li muy daj moom moo ëpp fu souffrance di am benn da koy am double donc dañuy remercier ñëpp rek di rappeler rek ne ordre du jour tey bi conférence sur l'éducation inclusive di remercier nos différents partenaires yi fi teew parce que bu fekkul woon partenaires financiers yi partenaires techniques yi ci jàpp ak suñu consultant bi nga xamante ne sama professeur la woon muy Yoro Diop je crois que du demee nii moom mu nekk un consultant bu engagé un consultant boo xam ne fu ñu ko yeewee guddi lu ñu ko wax daf ñu koy defal te laajuñu dërëm donc dañuy naan développement noonu la war a mel di remercier école édumatique mention spéciale ngeen tàcc ko 5 minutes parce que dafa defal lu rëy mu war ko rendre hommage mu depuis 2000 mu di ñu jëlal ay enfants lu plus de 15 mu di ko jël depuis 2000 kon dafa yàgg di ko jël te laajuñu dërëm fourniture moo ñu koy jox lépp ñoo koy jox kon dañ koy sargal suñu bés bi di wax rek autorité yi fi teew muy prophète muy ñeneen ñu jottali ko ñi nga xam ne ñoo ŋànk éducation ñun de suñu demoon tey di ñu jàngal jàppale dañu naan ci éducation jox ko monsieur Sylla parce que tey su ko jotoon école éducative bi dinañ koy jot parce que loolu lu rafet moom dañu jàppale laajuñu dërëm donc dañuy ñaan de képp kuy aider école privée muy aider leneen bëgg a aider handicapé yi ci Guédiawaye nañu ko aider ñuy école édumatique Salam parce que c'est un partenaire privilégié di remercier ñi nga xamante ne c'est des partis politiques aussi teew fi di remercier ñëpp di remercier le parti de Abdoul Mbaye di remercier monsieur Ibnou Diop aussi ak délégation bi mu fi envoyé di remercier aussi suñu président fédération bi di Yatma Fall mu ñëwal ñu tey nar ñu defal conférence bi ak monsieur Khadim Talla donc je crois que wax ji du gudd sinon dañuy remercier encore une fois de plus rek ñëpp